mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen topp seen YouTube bi di MSTK TV waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nag ñu ñëw ci benn polémique boo xam ne si jaaxal na Sénégalais yu bëree bëri mooy abbé bi nga xam ne moom dafa génn dal ci kaw président Ousmane Sonko ginnaaw bi mu defee benn discours bu gàtt wax ne état bu Sénégal réewum Sénégal dootul nangooti ñuy dàq ay xale yu jigéen yoo xam dañoo voilé wu dugg di jàng. nee na loolu nekkul lu jaadu état bu Sénégal d'accord ci tane ne dootuñ ko nangooti kàddu yooyu nag tax kii di abbé bi daal di génn def benn texte bu fekkente ni authentique na parce que ci page Facebook lañ gis donte nag jamono ji léegi moom xarala yu yees yi tax na manis naa pirater compte ku nekk manis naa jël photo ku nekk daal di wax ne man maay abbé bi may wax te fekk du moom waaye ñu bëree bëri wax nañ ne moom moo ko bind mu dal ci kaw président Ousmane Sonko boo déggee kàddu yi nag da ngay jàpp na lii di règlement de compte da ci am mais du càgg ne discours président Ousmane Sonko bi rek moo ko tax di wax parce que da ci indi ay polémique yoo xam ne si daanaka jëlu ko ci woon diggante jullit ñi seeni mbir ni ñu doxalee ak wax ne ñi jàngu bi ñoom xam nañ voilé wu bu yàgg wax ne lu yàgg la kon nag kon ban jafe-jafe moo war a mën a am ci ñu wax ne kon nañ bàyyi xale jigéen yi ñuy dàq ñuy dugg di voilé wu lañ la ci daal président Ousmane Sonko moom tudd benn école tudd benn jàngukaay tudd wax ne benn religion boo xam si tudd na cité ne catholique yi ñoo koy def wala julli ñi ñoo koy def déedéet dafa wax rek ne d'accorduñ ñoom état bu Sénégal d'accorduñ dootuñ nangooti ñuy dàq ay xale yu jigéen ngir ne ñoom dañoo muuru dugg di jàng si ku nekk xam na ne ba ngeen bàyyee xel ñi nga xam si ñoo doon def concours bu mujj bi muy concours général bi ñi ci gën a xereñ boo leen gisee dañoo dañoo nekk ay jigéen ñoo xam si dañoo voilé wu mooy dañoo muuru mu nekk lu am solo état bu Sénégal nag nee na ñoom duñ nangu ñu ne nii importer li nga xam ne si mooy civilisation française di leen ko indi fii di leen ko imposer parce que français yi kese ñoom dañuy dàq ak jigéen bu muulu di dugg di jàng ci seen école nee na ñoom seen constitution ci lañ sukkandiku waaye constitution bu Sénégal moo wax ne laïque la mooy kenn ku nekk sañ nga dund li nga gëm nga di ko doxal nam la neexee te kenn du la imposer beneen diine kon nag lan moo tax yenn certaines écoles yi nekk fii école privée yoo xam ne dañuy dàq ay xale jigéen ngir ne dañooy muulu te buñ bàyyee xel lu bëree bëri ñooñu dañoo am ak lien ñi nga xam ne ñooy état bu France parce que dafa nekk école yoo xam école privée lañ te dañoo am tànk fële ca réewum France moo tax ñuy faral di dàq loolu waaye bu leen fàtte ne France loolu mu def yeneen dëkk européens yu bëree bëri d'accorduñ ci fu mel ne Italie ba fa demee wala Allemagne wala Angleterre yooyu yëpp dañuy bàyyi xale yu jigéen ñi dañu muru dugg di jàng mais français yi ñoo xëy interdit foofu ci seen territoire loolu nag ñoom bañ lañ leen koo nangul parce que ñoom seenu réew la waaye fii ci réewum Sénégal état bu Sénégal am na sañ-sañ wax ne dootuñ dàq ci benn xale bu jigéen gis na dafa muuru waaye lan moo tax ñu bàyyi xale jigéen ñuy sol lu gàtt loo xam ne si day kiimaane trop ñu bàyyi leen ñuy dugg di jàng te buñ gisee xale bu muuru boppam ñu tere ko dëgg la am na diine yu bëree bëri yu xam lan mooy muuru waaye li ñu jaaxal mooy bi ñu dàqee xale bi duñ ko wax dara lu mu teg ci loxoom wax ko na ko moo tax ñu dàq la parce que jaadu woon na buñ ko dàqee na ko yow da ngaa muuru moo tax ñu dàq la waaye dañoo wax ne muuru day indi lii day indi lii waaye muuru ñoom diine dañ bokk ñoom seen jëmm moo leen wax ne nañ muuru kon nag ku bokk ci diine joojee bëgg a pratiquer loolu kenn mu sañ-sañ di la dàq ngir ne da ngaa muuru état bu Sénégal nag dafa jot mu jël ay responsabilités ci école privée yi ne ci biir réewum Sénégal parce que école privée yi ne ci biir réewum Sénégal ñëpp dañoo am ay licence dañoo am ay këyit yu ñu xaatim ak lii état bu Sénégal kon nag ministre bi wàllu éducation nationale war naa jël ay responsabilités parce que premier ministre moom mooy jiite li nga xam ne dañ si mooy gouvernement bi toom nee na état bu Sénégal du ko nangooti mu nekk nag lu am solo waaye polémique bi nga xam ne nekk na ci biir texte kii di abbé bi daal moo indi coow ci biir réewum Sénégal waaye nag Sénégalais yi ku nekk xam na ne dañoo am tolérance ak yeneen diine yi ni ci biir réew yi donte ay minorité lañ ci biir réew mi waaye ñii di musulman yi ku nekk xam na ne ku miin boori Fatick wala nga miin boori Joal da ngay gis benn famille benn kër ñi nekk musulman ñi nekk ay chrétien ñi nekk leneen waaye du am benn problème bu dox seen diggante kon nag ñun duñ nangu kenn ñëw bëgg ñoo xañ loolu wala bëgg a xaajale suñu diggante ak yeneen religion yi ne ci biir réewum Sénégal parce que sénégalais lu mu xam jàmm la xam sénégalais lu mu xam tiraanga la xam sénégalais lu mu xam mooy rafetal la xam ku nekk xam na ne ku am xew ci seen biir moo xam musulman wala chrétien nga ku nekk gis na tiraanga yi ñuy doxalal seen diggante mu nekk lu rafet parce que Sénégal d'abord Sénégal moo leen boole woon avant religion di leen boole loolu nag nekk lu am solo mbokk yi ñu ngi leen jox dig daja beneen yoon ci beneen jàngat jàngeen jëf mbokk yi. dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi.